mbokki Sénégal asalaamaaleykum àdduna bi yëpp ñu ngi leen di ndokkale ci weeru gàmm gi ñu nekk di ñaan yàlla nangu ñaan yëpp ñu ñaan barke fatihatul kitab barke waxtu bi barke place bi ñu nekk di wax ni nag dama bëggoon ñaan rek sunu sëriñ sunu papa sëriñ Moustapha Sy mu Moustarchidine wal Moustarchidaty ndax dafa am lum ñu tàmmaloon ci ay gàmmoom mu ñëw waxtaanee xam-xam waxtaanee diine teg ñu ci yoonu bu baax mais dañu seetlu ni ay at yi passé yépp suñ koy xaar day ñëw génn foo xamante ni ci politique la wala muy génn yu demee noonu ñun nag ay njabootam la ndax ku ni kër maam El Hadj Modou Ndiéguène kuy sa sëriñ Muniru Ndiéguène ci njaboot bi lañu bokk ba tax na dañ koy ñaan rek ndax sunu kilifa la ñun sunu kilifa yi lu nu def ànd nañ si mais dañ koy ñaan rek waxi politique ak yooyu lu ñàkk ndax ci réew mi la bokk te borom baat la mais na ko bàyyi xale yi noonu ko bàyyeeg ñun xale yi ak ñoom ñi nga xamante ni bëgg nañ koo wax moom mu ñëw jàngalaat ñu ndax ay addisam dañ koy déglu wallahi lazim dañ koy déglu bu baax loolu rek lañ koy ñaan du yabal nag du dara bu ko kenn jàppee dara ndax man taalibe cheikh la cheikh rek moo dee sama xol sëriñ Muniru Ndiéguène mooy sama sëriñ moom tax may wax loolu ndax man ku koy déglu laa ku ma ñi may jege xam nañ ni ku koy déglu laa sax kon maa ngi jéggalu su wax ji demeewul noonu maa ngi jéggalu waxewu ma ko pour dara ndax suñuy sëriñ yi dañ leen a wekk dañ leen a respecté dama wax rek lu ma gis di ko ñaan loolu di ko ñaan bu baax a baax maa ngi leen di jéggalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah